wajuram ci alhaji omar fouti gay mu joge pal neena li serigne ahmed dam sek wax neena ñom dañu baxowul ce kilifa wax ba pare nga ci tek leneen waye dafa am lo xani boko waxulé da fay niru ak kinyan motax ñi wax wax ji li serigne ahmed dam sek wax ci pal ci mam amari ndak yalla dogal na gor gi major mbacc mo don di jaay mam alhaji rawan bi fa mam amari ndak jaare mu bañi xel lolu bi mi xexi wuro madiyu manam ñi ñu daan yabal ñi wuti poudre ndar buñu ko soxé ci fital yi ñi jaar pal ndax mam amari ndak waxon na leen amna genn goor gu nekk pal bu ñuy wax major mbacc bu ngeen fa jaaré ndeelen dal ca mom bu yalla dogalé bu ñuy dem dal ci mom suñu wañi ko dal ci mom biñu démé ci amadou cheikhou ñi ni ko dafa am genn goor ku baax ku nga xamni talibé la yalla dogal na suñuy dem ci mom lañuy dal suñuy wañi ko ci mom lañuy dal mam amadou cheikhou jindib ak tidiasa ak wirtu mi ñepp ni mu tedde yépp ni bu ngeen demee ca maajoor ni ko jox naa ko ndigal li ku mu gisati mu war koo jël na ko jël ñoom ñaar jotu ñoo gisante te ijaasaam ñëw na nee na Serigne Ahmed Dam Seck dafa baax rekk maam amari ndaak ba muy dem am nañu mu def ci ñoom bëggoon a waxtaan ak ñoom waaye ñooñe demuñu ndax wóoluwuñu seen bëkkan ndax doomu aadama dafa bëgg bëkkanam moom mu dem jaayante yàlla fayee ko lim ko fayee nee na wuy juróom wax na ko ni dafa dem di ziyaara ji maam Ibrahima Seck wuy juro Serigne Ahmed Dam Seck mu ni ko la ma sama bay alhaaji rawaan digaloon sama mag alhaaji rawaan lam ma digaloon moom laa lay digal soo demee bul bañ kenn bu la kenn bañ nee na mu ni ko nu mu koy defee mu ni ko ku la bañ da ngay jël sa alal jox ko bu loolu dëgg la te bul doñ kenn yàlla dogal na sëriñ si nag dañ leen a bëgg a def pousu course waale loterie nationale yu kenn xamut waaye la man ña doon dund bu jëkk doon ko bàyyente xel léegi sax da ngay dégg ci télé bi ñu naan tiijaan yi ak canaba canaba yi mel ni canaba du tiijaan canaba tiijaan la li yàlla dogale woon cheikhu omar jóge fouta dem mali amadou cheikhu jóge mali ñëw sénégal gii ñëw sénégal ba ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk tudd ci sa réewum jàmbur kon am na lu ñu bàyyette woon xel kon Serigne Ahmed Dam ku la bàyyi xel la moom day wax na ni moom wóor na ko ni mu ngi seet lu ko dëkk baal ku ne lu ñu mus a xewle ca kalifa bi mu jëgee na àdduna ñëw nga ba aksi jaale ko lu ñu mus a xewle ñëw na kon ñu ngi lay sant yow Serigne Ahmed Dam di la gërëm ah nee na ñoom waa paal ak yow day ak mboolem tarixa yi nanuy bàyyente xel mbër yi kenn ku nekk xam nga kalag man canaba
janaba mu faju neena dina fay dem di ziar de kon nanuy baye tekkel li commencer touré ba ba ngay ñew fi ba ba ngay dem dar wanugo wa janaba sek la lu fi way taal lu nga xamni ci seen leer ngay niito parce que mam amari nak bim fi nek 1800 et quelques bobo mam alhaji rawan khale la mam alhaji malik tout tankal mam borom touba tout tankal kon nak su fi nekke taw ba mu leer ah war nañ ko sante de sante amadou cheikhou ndax kat bu fekkon du ñom tay ji ah neewul ñepp dinañ nekk julit de waye ñu neew ñokay nekk ñu neewa neew ñokay nekk bu fekkon dañi xex ak tubab bi ñu naan du fi am mu naan dana am tubab bi naan du am ñu naan dina am banu sampo fi ba kenn ku nekk di wote nan mana ah kon ñettal ñan lañu kon nan len bayyi xel mam amari ndak ak mam cheikhou amadou ñom neena way juru papam wu jigen bi mu kenne aduna mam ibrahima sek way juru serigne dan sek moko taxaw and ak delegation bu mag ñu war ko ci yu bari ñew taxaw ko ñaanal ko jeppal ko boromam neena li tax muy témoyer li wuy juram wu jigen wu koor fati bi tammi ko jur ma jor mbaj mi nga xani amari dafa jaaron ca mom moko jur lolu mo waralon mu nek bobu pal la fa nekkon ci janaba bari won na lol waye bi yalla dogalé mam alhaji rawan ñew di jarbatu major major genn aduna mu jokk fenen xeyna jël andi wa genen leer waye jaraba bari won na ba li commencé lugo ba ba ngay dem dar jaraba rek mo fi nekkon dara newu fi won kon leneen luñu fi def alhamdulillahi rabbil alamin ah dañu nek ci tool bi bay rek neena mu ngi jéglu nak seigne ahmed dam mu ngi koy jéglu bu baax ndax tariikha cheikhna ahmed tidiane cheikh ahmed tidiane moy patron bi benen patron amu fi bu fekkon dañuy wax patron di wax patron ñi fi andi tariikha cheikhna ahmed tidiane sharif di xex ba l'islam taxaw ñoy patron yi kon cheikhna ahmed tidiane sharif moy patron yi kena ba sek cheikhna ahmed tidiane sharif moy patron kena ba sek ñe dëkk ñessene ñe dëkk tiwawon ñe dëkk fu nekk cheikhna ahmed tidiane moy sen kilifa kon wala rente rek mo fi ne waye patron amu fi cheikhna ahmed tidiane nak le cheikh ahmed tidiane serif wax ni kep ku nga xamanté bi ni mo la mak ci tariqa bi moy sa serigne kon nak moy sunu serigne fi kon kaddu témoy yi mom la amone neena mu ngi jéggelu bu baax mu ngi jéggelu bu baax wa alayka salam wa rahmatullah serigne bi neena jéggel nañu la waye itam sant nañu la neena ndax am nga lo jangale lo xamni serigne bi neena xamunu ko won am na lo wax ci mam major mbaj neena mom xamuko won donte itam amna lu bari lu mu xam mom xamul won li ndax li jaasa bobu nga wax mo
wondi leer na legi ni ma major mbaj moko ko joxone neena gënal goor ku ñuy wax mortin mom la ma samba ñan don topi walo leer gogu la ron top mo gis mam alhaji rawan diko jox tariqa bi muniko man neenañu ma sama serigne ku tuddu malik lay doon muniko kay ma jox la li bos bo ko sen mom so fekke ni yoru ko nga bayyi li mala jox waye yakar na ni bis bo to sen mom dana fekk mu yor li kon cala ko jox li jassa ak tariqa bi serigne bi neena mu complete li nga wax ndax deg gi mu ko deggone neena mam rawat mi dem ci sidi aji malik tariqa bi la yobale neena comme da nga wax ni mam cheikhou amadou joxon na li jassa mam major ngir taxaway bu mu taxawon ci diine ji kon lolou batay moy firi li motax dal tay jori joxe nga bind bu bes tak ne sa way jur nak xamul won mom serigne bi ni moy sa way jur waye nak xaritama won mom ni mu nek xaritam moy 84 dafa joge egypte ñew fi senegal serigne bassirou ngom jox ko ay yebante niko nang ko yobul bal nak ko yobul bal neena bi mu ñëwé neena kër bi ko khalifa bi dalalé mom ak hajj malik dañ ko jël ci muy sa papa cheikh omar foutiou neena defal won nako cassette bo xamni ci histoire janaba ak pal mawdou touré yalla yalla yok leeram moko nangu ji mom ndax daf ko ko wax muniko andil ma deglu lako ma deglu ko mu yit ko ko mu deglu ko jottu ko mu teego su ko laaje rek muné la dina la ko jox sa papa ku bax la won boba ñetti fan la ko def digënté mom haji malik ak mohammed al abbas ak mohammed al amin boba mom du mag waye mom dañ ko bëgg rek dugal ko ci seen biir def ci mom lu bare bare nak yalna yalla sam la li nga wax fi nak borom xam xam deug ko ñi ne wax waye ko xam yalla itam mo koy wax de ndax bo xame yalla xam ni yalla dong naga fi de ba deug du la jaaxal nu mu deme rek nona nga koy waxe yalna la yalla sam ko lere goge fas nako ak yow bu soobe yalla dina ñew bu sa keur set ci la ak mbokk yu bax yi ñi ak ci legi nak ñoy wa ngay ngay ak wa mbekar al haji pap samba ni ni moy president daayira ngay ngay bu ngay ngay and ak kilifa yi yeb ki moy chef de village al haji dudu mbay jaara muy gor gu baax ñi mu andal ñepp nak ñoba gi rek la di ay mag xam nga ni mag ñi lu leen ñepp